أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk jullit yi mbokk àdduna mbokk ndakaaru mbokk Sénégal ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu su ngeen gisee toogaay bii ngeen xam ni la daan xew ñëwati na muy lan muy ñaan gi nga xamante ni moom la collectivité lébu di def muy les 121 villages lébu yi nga xamante ni ñoo ne ci biir Sénégal ñaan googu ndëg moo dellu si ñu fas yéene ko amal incha allah le 4 lay doon incha allah fii ci Yoff na mu daan amee noonu lay amee ci njiital collectivité lébu yépp nag bàyyiwuñu kenn képp kuy lébu rek ñu ngi lay xamal ne la ñaan ga ñu daan def jagleel ko collectivité lébu ñaan gi dellu seeti na ku jiite ñaan googu ki nga xamante ni moom la yàlla dogal tey muy le grand serigne de Dakar Abdoulaye Makhtar Diop mu jox kan digal le coordonnateur des 121 villages lébu yu Ndakaaru muy kan saltige Mamadou Mbeng Bayda mu ànd koog nawleem yeeg ànd koog jaraaf yeeg saltige yeeg ndey ji réew yeeg bàyyi wuñu kenn képp ku takk ndombal tànk ci lébu gi rek yaa ngi ko ànd ak moom bés boobu nag incha allah dañ leen di bàyyeeg ki nga xamante ni moo di imam Pape Seck mu def ñaan ubbi kaddu yi ñu doog a jël kaddu yi ngir ñëpp xam ni bési lébu gi dellu si na ñaan gi dellu si na ñun ñëpp ñooy àndandoo ñaan yàlla ngir yàlla gën ñoo téye gën ñoo jàppale kon imam Pape Seck yaa amee kaddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal wax si kaddu gu ñuy yëkkati di wax ne bés bi ñëwaat na di bés bi nga xamante ne dañ koy organiser fii si Yoff si njiital saltige Mamadou Mbeng mu di ko defal waa Cap-Vert mu ñaan ngoo xam ne gi at mu jot dañu koy def mu mel ni ñëwaat na ren di le 4 février ak le 5 février ak le 7 février mu mel ni kon loolu su ñëwee am na ay kàddu yu si war a sànni gannaaw ba ñu ñaanee ba pare kàddu yi ndëkk kàddu gi kàddu imam Mouhamed Ndoye la imam ratib bi Yoff si kàddoom la nuy waxee ndax li may wax nii mooy kàddu jamiyatul aima wal ulama bi Yoff mooy kuréel bi nga xam ne moo ngànk imam yi ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne si Yoff mu am bés boo xam ne daf leen intéressé si bés bi muy bés bi nga xam ne si jàng 66 kaamil fas ko ñaanal réew mi di ko ñaanal àddina bi di ko ñaanal réew julli yëpp di ko defee fii si Yoff Cap-Vert yëpp di ko teewee Sénégal yëpp di ko teewee muy loo xam ne yàgg nañ di ko def daaw defoon nañ ko ren ji defe naa mooy fukki at bi ak juróom-benn yaakaar naa su ma juumulee ñu koy def mu jig ñu lool ànd seeg imam yi ànd seeg borom xam-xam yi muy àllarba incha allah muy le 4 février bu 15 heures jotee la ñuy daje fii si kër gi eggali 66 kaamil yi nga xam ne ñu ngi koy jàng fi mu nekk nii kaamil yu tàmbali na semaine bële passé jàng nañ si kër gi ñetti kaamil tàmbali kaamil yi village yi dëkk yi lébu yi penc lébu yi penc ndakaaru yi ñëpp ñu ngi jàng seen i kaamil bu la 4 incha allah février la ñu war a daje pour eggali 66e kaamil bi def ñaan defaale ay dog ren saltige dafa wax ne dafa bëgg mu soppeeku mooy du dañuy jàng kaamil rek dem waaye dafa bëgg ñu def ay dog def ay salaatul faatihi def ay yaa salaamun def ay yaa razaaxu def ay yaa latiif def ay yaa fataaxu ngir dëkk bu ubbeeku yëf yi dox ñëpp a xam ne lébu yi ñaan nañu te bu ñu ñaanee am nañu yaakaar seen ñaan bu ñu dajee ba ñaan yàlla mën naa nangu ñaan yi kon nag lii mooy li nga xam ne moo ñu oote fii oote woon ka at yi passé yëpp ren bés bi ñëwaat na di le 4 février le 5 février le 7 février le 4 février ñu dajee jàng kaamil def ñaan le 5 février saltige def ñaan cosaanam bi nga xamante ne moom saltige baaxoo bu ko defee le 7 février ñu def cérémonie officielle ministres yi députés yi directeurs yi ñëpp dañ si teew incha allah ànd ak lébu gi ñu waxtaan thème bi nga xamante ne moom lañu indi leen pour waxtaane ko kon loolu mooy kàddu yu gàtt yi nga xam ne moo ñu si doon wax ndax dafa am ñu ne suñu gannaaw ñu ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp di invité ñëpp. dégg nañ kàddu yi yàlla nañ ca yàlla yóbboog jàmm kon mbokk yi mu ngi noonu na ko ñëpp waat ni ñu koy defee saa su ne kaamil yi nga xamante ni moom la ñuy def suñu ñetti imam yi nga xamante ni ñoo séq dëkk beeg seen i nawle
ñoom lañ ciy àndal muy kan le grand imam muy imam bu grande mosquée bu Dakar muy imam Elie Moussa Samb nga xamante ni moom ci njiitam ak njiitu imam Mouhamed Ndoy di imam ratib bu Yoof ak imam Mamadou Makhtar Laay di imam ratib bu Laayeen ñoom ñett ñooñu lañ ciy àndal incha allah ci le cadre bi fii ci biir kër gi ngir lan ñu jàng kaamil yi def dog yi ñaanal Ndakaaru ñaanal Sénégal ñaanal adduna bi yàlla ubbi ñu yàlla yiir ñu yàlla jàppale ñu ci biir ak ci biti ba lépp loo nga xamante ni dugg nañ ko ñu daan loola ngir lan ñu am dund bu stable ëllëg bu ñu dajeeg borom bi gërëm ñu boole ñu Seydina Muhammad tàbbal biir àjjana yàlla nañu ko yàlla boole defal ci biir loolu lu ñuy yëkkatee kàddu gi jox ko Alhaji Sidaat Diop nga xamante ni moom mooy président Fra yu Tëngéej teewal fi ki nga xamante ni mooy le grand Serigne Abdoulaye Makhtar Diop mu yëkkati ci turu lébu yëpp o lébu yëpp o àdduna bi yëpp o Sénégal yëpp ci journée yooyu ngir ñu ñëw li ñu bëgg a matal ci lébu gi ñu mën ko matal bismillah. mbokki lébu yi mbokki séeréer yi mbokki tukulóor yi mbokki waa Casamance ñu ngi fas yéene yëkki kaddu ci turu le grand Serigne El Hadj Abdoulaye Makhtar Diop chef supérieur de la collectivité lébu gunge woo ko El Hadji Alioune Moussa Samb di imam ratib bu Ndakaaru lalale ko imam Mohamed Ndoy di imam ratib bu Yoof lu xew ñaan nga xamante ne moom la suñu baay maam Bayda defoon ci Yoof doonoon saltige bi nga xamante ne moo newoon njabootam lu Yoof am bàyyi leen kook Yoof te li ngeen am ngeen bokk kook Yoof doomam nag doon na ko ba pare doon ko muy la saltige Mamadou Mbeng ni mu ko doone ren ñu ngi ci fukki at ak juróom yoo xamante ne na way juróom wa daan ñaanale Yoof ñaanale ko Sénégal noonu la décidé na mu ko daan defe oo wat les 121 villages lébu au tànk mu di Wakaam Ngor Yoof au 12 penc Ndakaaru au 12 penc Tëngéej o waa Jalaaw o waa Jandeer ci cérémonie bii nga xamante ne at mu jot yàlla daan na def bu koy ñaan ñu xool ko amal njariñ Sénégal tudde ko bés bi ñu ngi leen di wax ne ñaan gii ñuy def nii naka waajuram wa daan defe noonu nii rek la ko defe mësu cee leble mësu cee fay bor waaye daan na xool nag nit ñu tudde ko bés ba ndayale ko bés bi daal ñu ngi leen di wax ne ki mu ko tudde moo di Soxna Aïda Diallo bu Sëriñ Béthio Thioune kon ñu ci oo kullu cantaakoon di ci oo jëwrin yi di ci oo universel yi di ci oo amir yi ndax bés bii dey lébu gi dey amul ñaan gu muy def fii gu ci gën a màgg bés bii ñaan gi pour lan la ngir Sénégal ñaan gi pour lan la ngir Afrique ñaan gi pour lan la ngir jàmmi àddina fu ñu ko teg yomb naa layal yàlla moo ñu ne wa maa xalaqtal jinni wal ins illaa li yaxbuduuni maa bind nit ak jinne pour ñu may jaamu ñu tegaatal ñu si ad'uuni astajib lakum dee leen ma ñaan ma leen di may suñu maam Baye Bayda Mbeng xam ne ñaan mooy gànnaayu jullit mu doon def ñaan yi doomam ji di saltige nag mate ko doon ko ñëw dundalaat ko ba ñu ngi ci 15e édition bi 15e édition bi ni muy tëdde dinañ bàyyi ñeneen ñi wax programme bi nan lay tëdde waaye ñun li ñu ci gënoon a ñor
mooy ñu oote ci turu Serigne Ndakaaru ndax Serigne Ndakaaru nee na bëggul benn lébu uute ko fu mu ko teg saltige Modou Mbengue mi woote ku ci nekk amel na ko bor bu mu ko war a fay si bor boobu mu ngi ñaan ñu ñëw ci bés yi nga xamante ne ñi yore organisation bi dinañu wax bés yi bu boobaa ñëpp teew fi ñu jàng fi kaamil muy suñu yëfi jullit ñu def suñu cosaan muy suñu yëfi maam ñu noppalu dajewaat nag ci cérémonie officielle bi teg ko ci lan waxante lu baax ñu daje fa teral ñi ñu war a teral jàppale ñi ñu war a jàppale te ñaanaat ko dàqaat ko ba déwén allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. jërëjëf Cheikh Sidaat kaddu yi matale na dégg ngeen grand sëriñ nee na bëggul benn lébu uute ko kon lébu yeeg li ko wër ak am di jaam yi yëpp ñu ngi leen di oo ci journée yooyu incha allah ni mu ko waxee incha allah le 31 janvier bu soobee yàlla à partir de 9h dina am forum xam naa Cheikh Jibril dina ci ñëw wax na muy demee incha allah le 4 incha allah à partir de 15h dinañu def li nga xamante ni mooy tëj kaamir yi def ay dog incha allah Cheikh Jibril dina ci ñëw bu soobee yàlla le 5 février incha allah nga xamante ni mooy ñaanu cosaan gi ndax ku ñu lebu fonk nañu diine bëgg nañu diine seen lépp diine la waaye nag ay cosaan ñu nag ñoom ñoo ànd ñu nekkan suñuy àndandoo incha allah la war suñu diggante ñoom dinañ ko def bu soobee yàlla le 5 lay doon fii ci kër gi à partir de 9h lay doon incha allah bu ñu demee ba le 7 nag incha allah ñu daje nag ca place bu mag ba bu soobee yàlla ci cérémonie officielle bi ñu wane culture lébu waxtaane suñu bokk ba ñëpp xam ne lébu yi ay bokk lañ duñu ay noon ñu xam ne ñii ñoo ànd di yëkkateendoo di tegandoo loolu le 7 lay doon incha allah loolu lépp Cheikh Jibril dina ci ñëw bu soobee yàlla waaye kenn duñu organisation te doo ci boole jigéen ñi ndax Serigne Babacar Sy nee na woon ñooy pendal mu gën tubay te lépp lu ñu dugal seen loxo loola dana sotti kon ci biir loolu la ñuy joxe l'infatigable ki nga xamante ni lépp lu lébu gi nekk mu nga ca ak ñoom lépp lu dëkk bi nekk mu nga ca ak ñoom muy soxna Ndey Samb mu yëkkate ay kàddu ci turu jigéen ñi oo jigéen ñi dëkk bi oo jigéen ñi Ndakaaru oo jigéen ñi Yoof ñu ñëw ci journée yooyu ngir journée yi mën a jag lébu gi siggi jëm ca kanam kon Adja Ndey Samb yaa amee kàddu gi aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bi ma sante yàlla julli ci Baay Laay alayhi salaatu wasalaam maa ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp di jéggalu ñëpp di jéggalu bu baax te di ñaanal bu baax di remercier bu baax sunu xalifa général bés yi nga xam ne weesu nañ ko mooy appel bi ñu ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala lépp lu ñu ñaan si appel bi yal na yàlla nangul ñu ko si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may nuyu bu baax nag mbootaay gi nga xamante ne ñoo fi toog di nuyu bu baax sunu kilifa grand serigne de Dakar ak lépp loo xamante ne jaboote na di woo nag lépp loo xamante ne lu xew la si bés bi jamono lañ toll boo xamante ne daan nañ ko def ay ati at toll nañ si atu fukki yoon yi ak juróom bés bu nekk nag lépp luñ si war a def dinañ ko fi waxtaane mooy na bés la boo xamante ne si fukki yoon yeeg juróom ñeenti fan yoo xamante ne mbooleem luñ fiy liggéey ak luñ fiy ñaan dañuy ñaan yàlla mu nangul ñu ndax dañu wax ne am na benn bés boo xamante ne ay kaamil dinañ ko fi jàng ba mu baax buñ ko jàngee teg si dog yoo xamante ne daf siy ànd te lu waay di def jiital yàlla si sa bopp defe naa ne loo si teg rek day nekk ngëneel suñu paree si bés boobu dañ siy teg beneen bés bi nga xamante ne cosaan lay doon ci mbiri maam yi loolu bu si teppee ñu noppale ko benn bés boo xamante ne dañuy waaj booba nag dafay nekk si dernier jour muy samedi booba di juróom-ñaari fan si bés bi bés booba nag lépp loo xamante ne nit la mbaa ñu di ko def ñu ngi siy invité képp koo xamante ni si muy góor ñi di jigéen di mag di ndaw waaye dañuy beral loxo nag ñi nga xamante ne ñooy 122 villages yu lébu yi ndax kuñ si invité rek bëgg ngaa bokk si bés yi ba féetale sa bopp si lébu yi doy na sant yàlla ñu invité 13 penc yi nga xamante ne moo nekk fii si Ndakaar muy bés timit yoo xamante ne dolli santaat yàlla la mbooleem ñu bokk si mbootaay yooyu invité nañ seeni jigéen invité lépp loo xamante ne bokk na si ñoom waaye jigéen ñi nag moo tax may wax bu bés baa ak fii si Yoof dañuy invité mbooleem koo xamante ne yaa ngi fi tey jigéen rawatina abindooy mi nga xamante ne moo jiite fere Yoof mu jiite jigéen ñi ñu tegat si Kumba Dieng mi nga xamante ne moo jiite bàjjenu gox yi
moom it ñu ngi koy invité ak mbootaayam ñu invité Anta Gueye bi nga xamante ne moo yor mboolem luy calebasse ñu ngi koy invité di invité Binta Sarr mboolem ku yor avec mooy sa présidente mbootaay yooyu nekk si Yoff yëpp bu ñu leen invité dañuy invité waale tamit képp koo xamante ne bokkoo woon si mbootaay yi waaye yaa ngi si dëkk bi tey jigéen muy race yëpp di ethnie yëpp ñu ngi leen di invité si suñu bés bëgg nañ suba teel ñu wàcc suñu bopp balaa mi dee jot ñu pare añ yi si kër yi ku mënula añe si sa kër ndax yàkkamti dawal nga ñëw fii di nga fi fekk añ yi loo añee ba suur toilette ba baax sañse leen ba mel ni rebu dex bu leen kenn yóbbul sañse bu góor ñi soloo seeni jasneer seeni bagage ba mu baax ñun jigéen ñi nañ def triple ba solu ba baax defaru ba baax boole kaf ak ree ficc suñuy kanam kaf ak nit ñi réew ak ñoom ñépp lañ invité nag bàyyiwuñu kenn képp kuy ku jigéen rek oo naa la si bés bi man Adja Ndeye Samb la bëgguma kenn ku tardé heure fu nit ñi teewale ak ñoom barñee ngi fi tëngee ji ñu ngi nii toog ci suñu wet ak caaro balaa seeni gan yooyu di ñëw waa Yoff nañu génn teerul ñu gan yooyu bu ko fi ñëw nag di nga fa fekk ñoom ñu pare loolu mooy samay kàddu si bés bi mbooleem kuy jigéen woo naa la ne ñëpp ñëw waxtu ne ñëpp sañse ne ñëpp boole kaf ak ree ñu invité ñëpp defar ñëpp ba bu bés baa ñu am ndam li ñuy ñaan yàlla defal ñu si li ñu séentu si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy woon samay kàddu wasalaam ngeen baal ñu àq. jërëjëf Adja Ndeye woote bi matale na kon jigéeni Yoff yéen ñëpp dégg ngeen woote Adja Ndeye Samb kon na ñëpp ñëw kuy am ay gan ñu di la wuy si yaa war a teeru gan yi yaa leen war a teral kon ñu ngi ñaan képp ko nga xamante ni yaa ngi biir Yoff rek yaatal leen kër yi yaatal xol yi ngir gan yi bu ñu ñëwee am fu ñu dugg mën a toog xam ni kat Yoff teraanga moo fi am moom la fi mag ñi bàyyi moom la fi mag ñi jëmbat ni ñu leen ko waxee ci bi ñuy ubbi képp ko wax organisation di nga wax li nga xamante ni mooy planning bi nga xamante ni moom la ñu teg pour ñetti fan yooyu li nga xamante ni moom la ñu tëral pour fas yéene mu doxee noonu kon ci biir loolu la ñuy yëkkatee kàddu gi jox ki nga xamante ni moo di Cheikh Djibril nga xamante ni moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu communication mu wax ñu nan la bés yooyu di tëddee ak lu ci nekk bés bu ci nekk lañ ci fas yéene ama auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaam ala nabiyil karim asalaamu aleykum bokki julli ji bokki Sénégal bokki Yoff gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci turu le grand serigne de Dakar El Hadji Abdoulaye Matar Diop chef supérieur de la collectivité Lébou ànd ak le coordinateur des 121 villages El Hadji Mamadou Mbeng saltige ak dignitaire collectivité Lébou yëpp ñu ngi nuyu réew mi yëpp di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci dëkk bu sell bi ci ëtt bu sell bi di ëttu El Hadji Baye Baye de Mbeng ëtt bi fi la ñuy daan daje ak imaamu ratib yi Sénégal yëpp ci kilifteefu comme nañu ko waxee imaam ratib bu Laayeen El Hadji Mokhtar Laye ànd ak imaam ratib bu Yoff Mohamed Ndoye ak imaam Dakar Aline Moussa Samb imaamu Sénégal yëpp di wàcc alquran al karim di bàkk suñu borom ci turam yu sell yi alhamdulilahi rabbil alamin kenn ku nekk rek war cee dégg na place su ñaanukaay la fi la ñuy ñaanal réew mi yëpp adduna yëpp waaye réew mi yëpp wax dëgg yàlla ñaan gi dañu koy teg itam at mii daal ndax la mu ciy defal ak taxawaay bi mu ci am dañu koy teg ci loxo suñu doom Assane Ndeng di directeur Dakar Dem Dikk itam mu jotal ñu ko ay kilifaam di kilifa réew mi yëpp mu jotal ko monsieur le président de la république Diomaye Faye yàlla na ko yàlla defal jàmm ak le président de l'Assemblée nationale Malick Ndiaye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi yëpp wax dëgg yàlla alhamdulilah rabbil alamin ndax itam léegi mooy wax doole yi jën ndox te itam cër bi ñu am ren taxawaay Assane Ndeng yàlla na ko yàlla defal jàmm loolu day wane nag dañu jëm ci bés yu rëy ndax mandarga yii ci feeñ ci diggante bi diggante démb ak tey ci taxawaay bés yi ñu jëm la ca jiitu kay mooy doy na sant yàlla di ci ñaanal le ministre de l'éducation nationale Moustapha Guirassy ak collaborateur am yëpp ak gouvernement bi yëpp ndax implication bi mu fas yéenee taxaw ren ci bés yi
la koy ubbi rek mooy la koy mandargaal pour waajal bés bi mooy forum bu rëy rëy yàlla na si yàlla defal jàmm muy le 31 incha allah ci saalu APEXI bii fa la ñuy daje ci taxawaayu APEXI macha allah kenn ku nekk xam na taxawaayu APEXI ak le professeur Omar Ngalla Diène ak ses collaborateurs ci thématique yu rëy rëy yoo xamee ne wax dëgg yàlla lu ne lu gis lu ne ñàkk a mën a yenu ñooy ñu ko antal mooy d'éminents professeurs des hommes de lettres ñoo xamee ne des hommes d'expérience ñooy traité benn thème d'actualité waxtaan wu am solo que ci jiitu kay mooy le professeur Gorgui Ciss ki na xam na ko le professeur d'université dëkk yéen tund jalaaw yëpp mooy ànd ak i rakkam wax dëgg yàlla di traiter un sujet extrêmement important yoo xamee ne wax dëgg yàlla mooy Fadel Wade bu Bargny kenn ku nekk xam na ko ci sujet bi ñu war a traité ak Gora Niang kenn ku ne xam na ne li ñu war a waxtaanee lu leen itteel la ci mbir mi nga xamee ne moom lañ jëm ak Mbacké Seck muy avancée de la mer ku ne xam ne ni géej gi ni muy lekk la presqu'île du Cap-Vert dafa war a gis ñu war a discuter ci thématique bi mooy nan la lébu yi gis-gisee taxawaayu jamono ittey jamono ak développement durable bi ak géej gi loolu la ñuy waxtaanee incha allah le 31 rendez-vous bi ñu ngi koy joxe ci salle APEXI à 8h du matin waaye la ci am solo par rapport ak taxawaayu la communauté lébu le ministre de l'éducation nationale Moustapha Guirassy yàlla na ko yàlla jàpp dafa wax ne solo thème bi dana impliqué IA bi ak IEF bi yëpp pour que impliquer élèves yi pour que ñu ñëw war a mën a ressourcer wu ci xalaat yu mag yi juddoo yëpp alhamdulilah rabbil alamin nga ñu ngi ci invité intellectuel yëpp borom xam-xam yëpp mooy arabisant yeeg ñooñu ñëpp lu ñoo fekk jotaay yàlla na yàlla defal sutura ci loolu la ñu jëm mooy ubbi les journées de prière ñëw nañ ci duma ci dellu mooy daal la ci am solo kenn ku nekk tudd nañ ko mais ren dafa am exceptionnellement dañu ko tudde jigéen ji yiw jigéen ju baax jigéen ju tab jigéen ju sell jigéen joo xam ne day teral ñëw doole yàlla na ko yàlla jàppale mooy Aïda Sali Thioune wax dëgg yàlla c'est la marraine yàlla na ko yàlla defal sutura ngir taxawaay bi mu taxaw ci l'islam alhamdulilahi rabbil alamin la ci am solo wax nañu ko mooy le 4 le 5 ba le 7 journée de clôture bi muy nekk une journée exceptionnelle boo xamee ne lébu gi yëpp ñoo fiy daje ak le gouvernement les invités d'honneur ak Sénégal yëpp lébu mooy wax rek a topp mag doom topp bàyyi pour wax ne lébu dafay nangu kilifteef dogalu suñu borom yàlla moo dogal itam kenn ku nekk dañu lay jox sa cër gannaaw bu ñu joxee kenn ku nekk itam cëram jox nañu cëram itam le maire de Dakar le maire de la ville de Dakar Abbas Fall macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm comme niñ koy mooy maire yi ku ko tudd nga maire yi Sénégal yëpp ku ko tudd nga maire yi Dakar yëpp waaye dëgg ñun sañ nañu tudd maire Ngor itam Baye Magueye Laye Ndiaye maire Wakam wax dëgg yàlla Aziz Gueye maire Cambérène maire Cap-Vert yëpp macha allah maire yëpp bés bi seen bés la Adja Ngone Mbengue itam première adjointe de la ville de Dakar ak maire yëpp oo nañu leen ak député yëpp macha allah fa tabarakallah député yi bés bi seen bés la daaw ba ñu dajee ak le président de l'Assemblée nationale ak taxawaayam ak cëram wane na ne itam bés bi jigéen ñi député yi ñoo ko moom ak bàjjenu gox yëpp bàyyi ñu kenn yàlla na yàlla defal sutura ñëpp la ñu woo député Mbène honorable député wax dëgg yàlla itam bés bi sa bés la ànd ak bàjjenu gox yëpp bi jeexal daal mooy président la communauté pël bu Sénégal yëpp ñu ngi leen di oo di leen ñaaw ngeen ñëw ci bés bi yàlla na si yàlla def sutura alhamdulilahi rabbil alamin di oo itam sunu doomu ndey sunu frère boo xamee ne bésam bés la kenn du ko fàtte di doomi Cap-Vert di doomi Ndakaaru di doomi Yoof itam am cër ci dëkk bi mooy le ministre Diouf Sarr yàlla na ko yàlla defal jàmm yokk ko taxawaayam alhamdulilah rabbil alamin ak waa Yoof daal yëpp wax dëgg yàlla sant nañu yëpp on nañu yëpp
thème bii ñu war a waxtaane nag mooy ñaan bi ñaan mooy yàlla def ci réew mi jàmm, yàlla def fi suturo, yàlla def fi jubboo, yàlla def fi xéewal ak barke. am nañ si yaakaar lool lool moo tax ñu ngi ci o julli ci yàlla yëpp di ci oo waa Yoff. waa Yoff yéen moom bés bi bu ñu waxee Yoff bàyyi ñu benn dignitaire, bàyyi ñu benn dignitaire, bàyyi ñu les frères de Yoff, le président Birane Mbengue ak communauté Yoff yëpp, élèves yi surtout seen bés la. yàlla nañu yàlla defal sutura. appel boobu la saltige woote comme nañu ko daan defe ren nag innovation majeure bi mooy incha allah bu ñu jullee tisbaar rek la ñuy commencé fas yéene de ubbi cérémonie bi ci taxawaayu kilifteef yëpp ànd ak le saltige Mamadou Mbengue ak le grand serigne de Dakar. incha allah bëgg nañu incha allah bu timis di jot ñu déroulé programme bi nañu ko tërale incha allah te nañu ko daan defee kenn ku nekk danañu la jox sa dayo ak sa cër ba la nga say séntu yëpp danañ ko gis. alhamdulilahi rabbil alamin. jërëjëf Cheikh Djibril yàlla na yàlla barkeel. ñu leen di wax ni le ministre de l'éducation solo boo nga xamante ni da boobu nga xamante ni moom la bés yi am nga xamante ni lépp luy culture rek lépp luy éducation rek da nga koy gis ci bés yi mu feeñ ci la oo ki nga xamante ni moo di professeur Massamba Gueye ak Jibi Jaxate ngir ñu ñëw teewe bés yi xool li nga xamante ni moom la lébu yi am ci lu baax ci wàllu éducation ngir ñu mën ko jël def ko ci xale yi ngir ëllëg bu ñu mujjee réew mi ñu nekk réew moom te réew mu mucc ayib lay doon. kon ki nga xamante ne mooy ministère de l'éducation am na vision ci lébu yi xam na ne lébu yi lépp lu ñu bokk rek loolu incha allah yàlla dina ca def barke moo tax mu yebal ñu ñaari professeurs yu mag yooyu ngir ñu teewe bés bi. kon mbokk yi bés yaa ngoog ci turu saltige Mamadou Mbengue ak ci turu collectivité lébu yëpp képp ko nga xamante ni yaa ngi takk ndomba tànk dëkk biir Yoff dëkk biir Ndakaaru saltige Mamadou Mbengue mi ngi lay woo moo xam jaraaf nga moo xam ndey ji réew nga moo xam saltige nga moo xam laman nga magi Yoff jàmburi Yoff ndey ji réewi Yoff bàyyiwuñu kenn frais yi bàyyiwuñu kenn képp ku takk ndomba tànk rek saltige Mamadou Mbengue mu ngi lay woo ci bés yi di la xamal ni la yaag moom yéen a ko bokk yéen a ci yem képp ëppaleewu la ci dara yàlla moo ko nattu rek ñu yëkkati ko jox ko muy organiser waaye moog yéen a ci bokk yem képp kon mu ngi oo ñëpp bàyyiwul kenn ci wàllu administration ñu ngi oo ñëpp le président de la république Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy oo di oo kan président assemblée El Malick Ndiaye ñu ngi koy oo di oo le premier ministre Ousmane Sonko di oo ne ki nga xamante ni rakkam la soppeem la xaritam la waaye bi loolu lépp weesoo yàlla dogal Sénégal dénk ko ndombal tànk muy Assane Mbengue muy directeur général bu Dakar Dem Dikk mu ngi koy oo ci bés boobu. le premier magistrat de la commune de Yoff Seydina Issa Laye Samb moom it bés bi kenn ëppale wu ko ci ndax fii ci territoire am lay amee muy biir Yoff kon Seydina Issa Laye Samb yow yaag waa mairie bu Yoff yëpp saltige Mamadou Mbengue mu ngi lay oo di oo képp koo nga xamante ne rek yaa ngi ci biir Yoff bokk ci kujje politique gi bàyyiwuñu kenn ñu ngi oo ñëpp ak foo mën a bokk ak mouvement nga xam ni ca nga bokk wala nga bokk ci lii nga xamante ne nii moo di parti politique wala coalition ñëpp bàyyiwuñu kenn mu ngi woo ñëpp képp koo nga xam ne yaa ngi biir Yoff di góor di jigéen di mag di ndaw saltige Mamadou Mbengue mu ngi lay oo incha allah le 31 fële nga xamante ni nii 31 janvier bi ñu jëm fële ci saalu APEXI ci lan forum bi nga xamante ni dinañ ko amal à partir de 9h bu ñu demee ba le 4 incha allah di mercredi le 4 février mu ngi oo ñëpp fii ci kër Baye Bayde fii ci Mbengeen ngir lan ñu ñëw ci journée ñaan bi nga xamante ni mooy ci la ñuy tëj kaamil yi muy doon à partir de 15h ñu ngi ciy oo ñëpp. bu ñu demee le 5 incha allah di bésu cosaan bi nga xamante ni léboog cosaan ñoo ànd ñu def suñuy ñaan ci suñu maam yi ngir lan du ñu bëgg ñu am ko mu ngi ciy oo ñëpp. bu ñu demee ba le 7 nag di samedi ñu dem ci place publique ba waxtaanee bokk gi wane culture lébu wane lu ñu moom wane lu ñu bokk ngir ñu téye ko ngir mu bañ a nax saay ndax mag ñi liggéey nañu ba dem ñun ñoo dese. kon mbokk yi mu ngi noonu ñaan goo nga xamante ni rek heure bu ñu ko defee bu ñu paree mu def jeexital nit ñi teg ci seen bët kuñ ci oo war ngaa daw ñëw ngir nga dugal sa yéene ngir boo paree yow yaa cay gagné. kon nag ñu ngi oo ñëpp bàyyiwuñu kenn le 4 le 5 ak le 7 incha allah février fii ci Yoff lébu gépp a fii daje Sénégal gépp a fii daje àndule nag gépp ñoo fii daje lu dul jàmm-jàmm kon yàlla defal jàmm.